waaw fii ku fi bëgg salaire da ngay dem saaga Ousmane Sonko man mii sax su ma bëggoon salaire suba wala ma bëgg àdduna léegi nit ñi gën ma xam damay taxaw di la ay foofu la jaaraat tey ndax ñoom dañoo ñëwoon tuumal Ousmane Sonko ci biir moom tey jigéen moo taxaw wax ko wax ju ñaaw joo xam ne su fekkee ne dafa ñëw pour ñu jëlee ko dëkk ak dëkk pour mu mën a ñëw nee na moom moo yore dossier bi pour mu atte ko pour mu ñëw yàlla suñu borom teg ko feebar mu dossier boo xamante ne moom leer na Macky Sall ne dossier bi vide na leer na askanu Sénégal ne dossier boobu moom toppatuñ ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko non non Macky Sall ci beneen pexe la muy Macky Sall war naa xoolaat boppam ndax nit bu lay wax waaw ba benn bis mu ne déet war ngaa xoolaat sa bopp xoolaat sa taxawaay député bi xam nañ ko te nanguwu cee wax nag loolu laa koy posé question ne na génn ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo safoo di seetaan ci chaîne yi nga xam ne ñoom ñoo seet si Adama Diop Pastef tey ñu fas yéene seeq ak moom ab waxtaan jëm ci actualité politique balaay boobu ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi Adama nuyool ak internet yi lay seetaan. di wax ni salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi seen temps ñëw ci man ngir bëgg liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy sumb di ziar bépp patriote di ziar waa Touba yëpp di ziar sëñ Cheikh Thioro suñu coordinateur ak sëñ Assane Mbacke ak fépp patriote nekk rek ñu ngi lay ziar surtout Seydina Ousmane Sonko di sell. waaw macha allah ginnaaw bi nga nuyoo dañuy dugg directement ci li nga xam ne kon moom moo di question yi ñu tàmbalee ko ci tournée yi nga xam ne si nii moom la Ousmane Sonko doon def tuddee ko Nemmeeku Tour ñu gis premier jour bi nga xam ne si nii tàmbali na ko mu commencé ci jànkonteel ay jafe-jafe ñu gis ci ay gendarme attaqué ko ba ci biir kër gorom comme ni ñu ko mën a waxee comme moom ni mu ko waxee ba ay grenade lacrymogène tàkkoon ca ñu bëri ànd ak Ousmane Sonko ni moom dañ ko jaay doole ci li nga xam ne nii kon moom dañ ko doon teg ci Nemmeeku Tour boobu yow naka nga gisee loolu. waaw loolu dañ koy ñaawlu rek comme ni ko Sénégal yi yëpp ñaawloo ndax Ousmane Sonko doomu Sénégal la ci réew mi la juddoo fi la màggee fi la defee lépp kon dañuy wax ne maanaam Sénégal comme ça ci li ma yàgg a wax ndayu kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko Ousmane Sonko am na droit ñëw ne dafay seeti ay nitam am na droit ne day wàcc ci Sénégal yi xool jafe-jafe Sénégal li ñuy dund pour mu mën leen a soutenir bu ëllëgee kon Nemmeeku Tour boobu suñu demee ba nga xam ne daf kaa njëkkee commencé fee Mbour Géej ñu indi ay homme de tenue bàyyiwuñu kenn ñëw di sànni ay lacrymogène yooyu yàpp Sénégal yi la Macky Sall am na bu amee ay homme de tenue yoo xam ne daf leen di génne am na ñeneen fu mu ko waroon génne fu di topp Ousmane Sonko ndax boo xoolee léegi bariwutoon te léegi boo xoolee nit ñi ngi rey nit sans dara amatul dara leen ci fekk nga gis ñoo xam ne ñu ngi toog ci télé yi di saaga ay kilifa te kenn jëliwu leen kon Ousmane Sonko damay wax ne dayoom moo egg foofu di wax ne moom moo nekk nit boo xam ne jaaxal na leen jaaxal boo xam ne dañuy jàpp ni lépp lu mu war a mën a def rek dañ koy saboté waaye nag mënuñu saboté dara Ousmane Sonko ndax nit nag Olof Ndiaye day wax ne ne ci xef yi ne ci xol bee dugg te Ousmane Sonko nekk na ci xel Sénégalais yëpp na ci xolu Sénégalais yëpp kon jamono ji damay wax Macky Sall su fekkoon ne dama am benn conseil bu ma koy jox na def ndànk arréeraat xam ni ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam di ko wax jàppal Ousmane Sonko ñu ngi koy tàlloo Sénégal te Sénégal ko nag taal ko yomb ndax fii ay kilifa dafay tëdd Serigne Touba fàggul ñu leneen ak yeneen kilifa sa fàggul ñu leneen kon jàpp naa ne suñu bëggee taal Sénégal dana métti ci ñoom loolu kon na xoolaat fan lay teg tànkam Ousmane Sonko fan ko doon néewale doole passé na fan ko waroon jàppe passé na ndax ku ne xam ne dossier bi dara nekkatu ci widd la nañu dem ci leneen lu ñu war a lu Sénégal yi war a bëgg surtout lu daal di topp Ousmane Sonko mu rafetlu moom. kon daal bu ma déggee sa kàddu maanaam yow daal da nga jàpp ni mbir yi nga xam ne arrivé woon na ko ci diwaanu Mbour ci Nemmeeku Touram maanaam ay mbiru politique daal la moo ko lal. waaw mbiru politique mi ngi ci nag ndax bu dutoon mbiru politique Macky Sall keroog bi mu soxlaa réew mi dafa defoon ay Nemmeeku Touram. booba Macky Ousmane Ablaye Wade xañu ko woon dara. daf ko doon bàyyi muy dugg ci commune yi daf ko doon bàyyi muy dugg ci région yi daf ko doon bàyyi muy dugg fu ko neex te nag fàtte xaju fi ndax vidéo yu moo ngi daw mi ngi circulé ci internet bi te booba bu fekkoon ne Ablaye Wade defoon na ko tey ni mu def Ousmane Sonko nag kon du jël réew mi kon nag dafa war a bàyyi Ousmane Sonko mu def Nemmeeku Touram xool ay nitam saafonte ak ñoom pour wax leen métti jamono ji fan la toll pour bu ëllëgee ñoom ñu mën a wuti ay carte d'identité pour 2024 sàcc gi dana fi jóg ak yor bi ñu yor réew mi te ñëppul Sénégalais ñu bàyyi. est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne si nii yéenay woowee seen bopp ay anticorps wala kon Ousmane Sonko moo leen di woowee ay anticorps ndax li ngeen xam ne moom ngeen koy défendre ci réseaux sociaux yi est-ce que tam jotul ngeen bàyyi di wax à chaque fois lu arrivé Ousmane Sonko rek
ngeen ne maanaam président de la république la ndax gis nañ fii ki nga xam ne moom moo di Macky Sall moom nee na d'ailleurs li nga xam ne moo arrivé Ousmane Sonko ci Mbour yëgu ko kon pourquoi pas saa bu dara arrivé Ousmane Sonko rek bu ngeen génnee da ngeen di dal immédiatement ci kaw Macky. waaw loolu mënuma koo gëm ndax mi ngi mel ne comme tey ma jëloon la ne la yow yaa may liggéeyal kon sama place lépp loo xamante ne am na ca place ba rek fos fu ma jaar dama ko yëg ndax mënuma la ne la dama lay liggéeyloo teg la ci place te bu jëyee amee ca place boobu dooma woo mënul nekk ndax jëyee jooju damay jàpp ni borom place bi moo mën a régler loolu kon Macky Sall su ñuy yëgul loolu mënuma koo gëm man xanaa mu yëg ko teg ci tànkam ak mu yëg ko bañ a wax waaye mënumaa gëm loolu ba ca topp muy Macky Sall war naa xoolaat boppam nag ndax nit bu lay wax waaw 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 ba benn bis mu ne déet war ngaa xoolaat sa bopp xoolaat sa taxawaay xoolaat sa gis-gis nag xam ne lan laa def Sénégal yi li mu def Sénégal yi nag ba tax ñu doyal ah moom xam na ko léegi nag li ñuy wax mooy 3e mandat bi nga xamante ne moom lay laaj wala moom la bëgg Sénégal yi nangul ko loolu dama jàpp ne mooy léegi gën a yokk di taal Sénégal te Macky Sall nag taal Sénégal gënul ci moom de su fekkee am na ay nit yoo xam ne ñu ngi koy wax dëgg Sénégal tàkk gënul ci moom. waaw dañuy des rek ci 3e candidature boobu ngeen di faral di wax est-ce que jàppoo leen itam Macky Sall moom sañ na defaat li nga xam ne kon moom moo di déposé waat li nga xam ne moom moo di candidat ñeel élection yu 2024 ndax gis nañ ni 2019 dañu changé woon li nga xam ne nii moom moo di constitution bi jëlee mandat bi 7 ans def ko 5 ans ñu gis ni boobaak léegi Macky Sall benn mandat bu 5 ans la fi defaat est-ce que jàppoo ni itam moom mën a sukkandiku ci loolu pour mën a amaat beneen mandat bu 5 ans. Macky Sall bu defaatee beneen mandat 5 ans mooy Sénégal yi rey dee maanaam mooy mu suul ñu te déewu ñu daal ndax dama xam ne ku fi def 10 ans ferme ñaari mandat li Sénégal yi di jooy keroog ba suñu jonni yàlla tey moom la ñuy jooy te dara changé wu ci kon su laajaatee beneen mandat mooy Sénégal yi mu kësal leen bàmmeel Sénégal yi nag ñoom nag nangu nañ may la waaye nag suñu demee ba liñ la mayoon xamatoo li la faloon bu ñëwee dañ lay daal di fol te nag Macky Sall amatul ci moom yaakaar ndax li tax amatul ci moom yaakaar mooy daf ñoo dig nax ñoo naxa ba xamatul sax fan la ñuy taxaw Sénégal métti na dund bi métti na ceeb bi seer na kenn xamatul fooy taxaw crise bi métti na accident yi métti na kon Sénégal damaa jàpp ne Macky Sall bu amee ay homme de tenue yu muy yónnee Ousmane Sonko mu koy topp waroon na koo teg ci tali bi ngir accident yi nga xamante ne mi ngi am ci kaw tali bi te gisuñu dara loo xamante ne Macky Sall dugg na ci wax ci wala mu def ci leneen loolu moo gënoon faratam ñu naan dañuy topp Ousmane Sonko dañ koy tuumaal dañ koy def lii dañ koy def la amul sens man daal jàpp naa loolu nekkul li nga xam ne moo gën. waaw bu ñu jógee foofu dañuy dem directement rek ci nga xam médiation yi nga xam ni Mame Matar Gueye dañ koy def entre président de la République Macky Sall ak Ousmane Sonko ndax jàppoon ni loolu noonu lu gën ci Ousmane Sonko la mu ànd nekk benn ak ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall coow bañ a amati ci réew mi ndax jàppoon ni loolu lu gën ci président Ousmane Sonko la. diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall foofu xuloo am ba jubóo di fa am nam nag moom mën na ko jàppee comme ça jubóole waaye man de tey bu fekkoon ni Ousmane Sonko dafa ma doon laaj sama xalaat ma ne ko bu mu dem ndax nag tooñul histoire-antewul xeexuñu xulowuñ Ousmane Sonko ñëw na andi ay projet ne projet yi ci lay woo Sénégal yi comprendre nañ projet bi pour ànd ak moom xeex bi pour ñu gagner 2024 Ousmane Macky Sall nag maanaam li nga xamante ne arrangé wu ko mooy jàpp na ne Ousmane Sonko bis bu jëlee réew mi dana ko topp comme ça alal ju lewut ji nga xam ne dañ ko doon lekk di saax-saaxee suufu Sénégal di saax-saaxee géej di saax-saaxee pétrole lépp ñu saax-saaxee ko loolu lay tiit waaye nag li muy tiit Ousmane Sonko wax na ko démb te dañ ko koy fàttaliwaat ne ko bis bu ñu jëlee réew mi mbooloom xaalis bu waaye luubaloon ci kër ak suuf lu mën a doon da nga ko dellu si Sénégal ndax Sénégal nag dañoo yelloo jot seen alal jot suñu moomeel paara ñu bàyyee ko ay bitaal ñu koy jaxatee ndax Sénégal dafa métti. waaw ñu ñëw ci loi d'amnistie bi rek bi nga xam ne bëgg nañ ko jaarale ci assemblée nationale gars yu bëri taxaw bëgg ni Macky Sall loi d'amnistie bi daf ko indi pour ragg gannaawam lu tax tam maanaam est-ce que tam jotul maanaam ñu bàyyi loi bi nga xam ne si nii maanaam wala lépp li nga xam ne indi nañ ko fii patriotes yi taxaw defe ni maanaam lu leen di gàllankoor lay doon est-ce que jàpp ni itam daf ko indi juste ngir ñi nga xam ne dañ leen a xañoon seen i ak seen i yelleef mu mën leen ko dellawaat. non xam nga lu tax patriotes yi lu jóg ñu ne patriotes yi mënatuñoo gëm dara Macky Sall ndax Macky Sall dafa ñu yàgg andi ay projet yu ñuy tegal te su fekkee ne daf ko commencé nii rek su coow li seetee mu arriéraat ci loolu kon loolu moo tax na ñu ne duñu mën a gëm ne Macky Sall pare na pour changer dara ci Sénégal ndax Macky Sall nag dafa jeexal ki nga xamante ne nguuram jeex na nag kooku bu leen dafay ñëw ci 10 ans nga nekk ko ci am réew ma dara sottiwul nga dem ba fin ba jot nga xam ne dañ naan fukki weer ak juróom-benn moo la dese nga ne da ngay changer dara ci réew moomu damay jàpp ne nag ay nax laa ko def daal man mënuma gëm ne lu dëgg la man.
mënuma gëm loolu. waaw macha allah léegi dañuy ñëw rek ci li nga xam ne nii fan yii yëpp ñu ngi koy dégg ñi naan ay xibaar yu wóorul la ñu ne maanaam Ousmane Sonko dañ koy bëgg a wóoluwaat ci dossier bi nga xam ni maanaam ay doomu aadama yu bëri ñàkkoon nañ ci seen bakkan ñu sa am ci sax ay xibaar yi nga xam ni am na ñu ko ci jot a fësal ni ki nga xam ne moom moo di doyen des juges jóge na bitim réew ñëw fii ci Ndakaaru ngir mën a waajal convoqué ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ndax jàppoon ni convocation boobu noonu mën na indiwaat ji nga xam ne nii indiwoon na ko fi ci le mois de mars. ju ko raw mën naa indiwaat ju ko raw a raw ndax xam nga lu tax mu koy indi muy moom Macky Sall ak ay ñooñu ak siis bi nga xamante ne jóge na bitim réew pour mu mën a ñëw Sénégal pour yeewaat fitna jooju damaa jàpp ne ju ko raw mën naa amaat Sénégal ndax nag Ousmane Sonko damay jàpp ne fan jaarale woon ay moromam foofu lañ ko bëgg a jaarale sàkkal ko pexe waaye ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko dul nangu ndax xam nga lu tax duñu ko nangu muy dañoo yàgg gëmm di wax ne garaawul dañu yàgg lu ñëw ñu ne moo garaawul tey nag dañoo xam ne Macky Sall yàgg naa def ay njuuj njaaj kon suñu xoolee ñun ba ñu jël pion bi nga xam ne moo ñu dese muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñu naan nañu xaar bu ko woowee mu wuy ji ko loolu ay nax laa ko teg kon damay jàpp ne dossier amatu fa ndax dossier boo xamante ne moom leer na Macky Sall ne dossier bi vide na leer na askanu Sénégal ne dossier boobu moom toppatuñ ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko non non Macky Sall ci beneen pexe lay nekk pudul mu jàppee Ousmane Sonko bàyyi dossier boobu mu tëdd dossier boobu nag doo gis ci àdduna kenn àtte ko ndax dossier bu dara nekkul vide nekk fa bu ñu koy àtte lan la ñuy àtte tey bu ma la doon laaj ne la yow bu ñuy àtte Ousmane Sonko lan lañ koy àtte. mais tam est-ce que jaaduwul Ousmane Sonko dem wuy ji leeral. non Ousmane yàgg na leen a wax ne woo leen ma moom yàgg na wax ne nañu ma woo ci dossier bi pour ñu àtte ko dëgg ñu xam fan la dëgg gi féete kenn ku ne dem sa yoon la tax nag ñoom mënuñoo andi procès bi lu dul heure bu ne ñu gëmloo Sénégalais yi naan waaw tey la ñuy woo Ousmane Sonko suba la ñuy woo Ousmane Sonko ngir lan ngir jaxase xali Sénégal yi bu dootuñu tal dara ñun nag focus la ñu ne 2024 moom la ñu Seydina Ousmane Sonko woo pour ñu liggéey li nga xamante ne bu boobaa suñu arme la ñuy téye boo xam ne muy carte d'électeur yi nga xam ne mi ngi ñu wax ne pour ñu bindu ji ndaw ñi ak ku ko amul ñun ci loolu lañu focus waaye focusuñ ci ay dañuy woo Ousmane Sonko woowuñu Ousmane Sonko buñ ko woowee waxuma la amoon waaye lu ko raw dina amaat Sénégal. daal da nga jàpp Macky Sall na moytu. da nga jàpp ni daal kon jëy ju raw ji nga xam ne amoon na fi mois de mars mën na amaat ndax gis nañ Ousmane Sonko moom neewoon na bu ñu ko woowatee nañ ko bàyyi mu dem buy ci jarul ñu koy gunge ndax gisoo itam maanaam buñ ko woowee amul accompagnement ndax jàppoon ni du ci mën a jëlee ay jafe ñun ñoo ko dul nangu Ousmane lu ñu mës a ñaan may nañ ko ba mu des mu war a wuy ji ne patriote yi toog leen loolu xalaatuñu ko ndax fa ñu jaarale woon ay nawleem rek lañ koy jaarale te ñun nit duñ ko nangu nag ndax nag duñu gis nag àjjana nag di dem sawara te Ousmane Sonko suñu àjjana ndax fi ñuy woo yéen ñii di ndaw ñi nekk na seen xeex boo xamante ni kenn waru leen ci war a mën a jiitu ndax Ousmane Sonko ku ne xam ne salaire bàyyiwu ko Sénégal ndax ci samay biir yi wax chaque jour damay wax ne bu doon tedd na ndax am na kër am na lu mu dundale njabootam kon su fekkee ne dàq nañ ko ci ay béréb liggéeykaayam teg ko fitna teg ko souffrir boo xamante ne tey képp koo xam ne tax nga ci Ousmane Sonko yaa ngi dund lu metti wala yaa ngi jànkonteeg kon metti kon Sénégal dañuy wax ne Ousmane Sonko lu dul Sénégal ñoru ko kon nag ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo war a defar Sénégal mu wooñu ci ànd gi ñu war a ànd ak moom defar Sénégal nag kon jàpp naa ne Ousmane Sonko mënul dem di wuy ji mel ni moom kese ñu koy bàyyi xalaatuñ ko. waaw bu ko defee kon dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré ndax Aminata Touré gisoon nañ ko mu quitté ci li nga xam ne moom moo di APR moom nag nee na li gars yi jàpp ni moo tax mu quitté taxul mu quitté moom nee na li nga xam ne nii moom mooy 3e mandat bi nga xam ne président bi nga koy ruumandaat moo tax mu quitté ci li nga xam ne ni moom moo di APR léegi itam ñu gis ki nga xam ne moom moo di Habib Sy nekkoon ki nga xam ne nii moom moo di directeur u cabinet bu président de la République Abdoulaye Wade moom di sàkku ci président Ousmane Sonko doon benn ak ki nga xam ne nii moom moo di ak ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré naka nga gisee loolu nga xam ni Habib Sy bëgg na ko muy bennoo gi nga xam ne bëgg na ko ci entre Ousmane Sonko ak Aminata Touré ndax jàpp nga lu mën a nekk waaw comme ça li may wax rek chaque jour damay wax ne Mimi Touré ñun patriotes yi wala Seydina Ousmane Sonko sax duñ nangu Mimi Touré ñëw di bokkaat ak ñun liggéey bi ndax xam nga lu tax ma wax loolu muy Mimi Touré ki nga xamante ne jëkkër moo gën a fort te dafa sacrifier jëkkër ngir parti politique ci jëkkër ni nga xamante ne noonu la neexee am ak moom doom mu jaral ko mu sacrifier jëkkëram kon kooku su fekkee ne dafa dem a dem ba nga xam ne
ñi doon yàqal Ousmane Sonko wala ñu doon jàpp Ousmane Sonko waaye ñi nga xam ne ñoo doon néewal doole Ousmane Sonko moom moo nekkoon tekkatu dil bi nga xam ne moom moo doon wax fan lañ war a jaar pour ñoom ñu réussir kon su demee damaa jàpp ne ba ne dafa joteek ak waa APR pour dafa war a génn parti APR pour bëgg ne dafa war a ñëw pour Pastef ñun duñu ko nangu ndax damay jàpp ne nag ñun lu ñu dal rek Mimi Touré moo ñu ko teg te nag dama jàpp ne Mimi Touré yaay la waroon a nekk comme ça li Sénégalais di xeex Mimi Touré gënoon ñu koo xeex Mimi Touré jiwee wu ne am nag fii ay suñuy doomi réew dee na fi ay liir gaañu tàkk na fii ci benn hôpital dangaa dégg Mimi Touré wax ci ñaata nit dañu violé ci ay xale jigéen nekk ci Sénégal déggoo Mimi Touré wax ci kon Mimi Touré su demee ba mu toog ba mu neex ko mu dikk ne 3e mandat dañ ko fiy tere dootul am ba tax mu ne dafa jote ak Macky Sall dafay génn pour bëgg a seet feneen foo xamante ne man damay jàpp ne maanaam pion la daal pion boo xamante ne dañ koo ñëw tekkal ñu Mimi Touré pour ñu war a jouer ci pion boobu waaye doo mën ne daal Mimi Touré mooy loolu yaakaaruma ko. waaw macha allah léegi daanaka dañ koy commencé rek ci jeexantal bi ñu ñëw ci général Moussa Fall ndax gis nañu fi général Moussa Fall ñu ne moom dafa feebar sax ba génn na dem bitim réew faju ji am ñu ne dafa paralysé mu mel ni yenn ci patriotes yi ñenn ci patriotes yi dañoo mel ni dañ ko yéene loolu noonu nga xam ne si nii moom moo ko dal est-ce que tam tag yéen patriotes yi nag jotul ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo contre Ousmane Sonko rek lu leen dal ngeen bëgg ni maanaam ak Ousmane Sonko ba leen topp wala Ousmane Sonko bi dëgmal moo tax lu mel noonu ñun ay jullit la ay doomi jullit la ñu yéene kenn lu bon waaye nag nit am na droit ñaan ci yàlla suñu borom ni képp koo xam ne yéene nga ma lu bon yàlla këpp ci sa kaw te boo xoolee nag projet Adji Sarr leen mu mat 2 at te xeex biñ ko dala xeex boobu suñu jonni yàlla tey gisaguñ ko ci ndam gisaguñ lenn loo xam ne teg nañ ko mu réussir kon waaw jaxle jeex na fii ci réewum Sénégal ak li ko war lu waral boobu yombaay TTM Touba Taïf Montage dafa ñëw ngir rek bëgg leen yombalal yéen ñi nga xam ne da ngeen di am ay événement bëgg ku leen ko yëgleel moo xam anniversaire mariage ba ci baptême nee naa la yooyu le voix off TTM Touba Taïf Montage rek moo ma ci doy ndaxte kat dina neex te dina xum nee naa la itam dana dagan te neex maa la wax lii dana am caaj am cërërëw wallaay ndeysaan nee naa la TTM Touba Taïf Montage yemul foofu de yow mi nga xam ne da ngay anniversaire mbaa ngay mariage ba ci baptême TTM mu day yëng ci affiche yoo xam ne yu mucc ayib yoo xam ne boo ko xoolee kat ca dëgg-dëgg da ngay xam ne ki xewlu du como maa la wax lii te dina neex te dina xumb ku ko xool dafay bëgg ñëw ci événement ba maa la wax lii li ci gën a neex mooy TTM mu Touba Taïf Montage bàyyiwul sax ñi nga xam ne ñooy youtubeur yi képp koo xam ne dafa bëgg logo wala sax mu bëgg bannière ba ci intro TTM mu Touba Taïf Montage da ciy yëngu ak ay publicité yu neex voix bu neex te mucc ayib boo ko déggee da ngay xam ne kii ci dëgg-dëgg li muy def daf ko man lool ku bëgg a jokkoo ak ñoom mag wooteel ci numéro bi 77 265 90 wala sax nga woo leen ci numéro bi 76 603 57 06 ak TTM Touba Taïf Montage jaaxle jeex na ay co contacter leen mu defaral leen lu mucc ayib te neex. Moussa Fall su fekkee ne dafa ñëw pour ñu jëlee ko dëkk ak dëkk pour mu mën a ñëw nee na moom moo yore dossier bi pour mu àtte ko pour mu ñëw yàlla suñu borom teg ko feebar mu delluwaat ne dafay faju ji ñun dañu koy ñaanal ñun patriote yi yàlla suñu borom fëggaat boppam ba mu mën a ñëw nag laajaat projet bi pour mu mën koo leeral askan bi ne ci jàmm te Ousmane Sonko damay wax ne chaque jour moo ko 2024 képp koo xam ne taxaw nga gàllankoor ne Ousmane Sonko du bokk doo ko fekkee te doo ko tal ak ku mu mën a doon ku dul yàlla suñu borom rek moo mën a tee Ousmane Sonko bokk kon nañu ko bàyyi mu liggéeyam nañu ko bàyyi mu woo ndaw ñi ci liggéey ñu ànd ak moom defaraat Sénégal jotaat suñu moomel Sénégal ne am ci jàmm Macky Sall xool neneen nu mu war a def nag moo yey nag ndax nag Macky Sall moom bu tëddee guddi jamono ji soo ne ko woon pëkk-pëkk sax bu yeewoo da lay wax kan la Ousmane ndax wax Ousmane Sonko nga may wax ndax Ousmane Sonko moom boo ne ko koo gën a ragal ci sa àdduna bi Ousmane waaw macha allah léegi kon dañuy dikk rek ci li nga xam ne nii gis nañ la nga koy ñaawlu muy jéey ji nga xam ne xew na Tchad est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci mbir moom nga xam ne nii moom moo xew ci ca Tchad. waaw mbir moomu nee naa la li ñu ci ñaawlu bari na comme ni ko Sénégal yëpp ñaawloo rek ndax Sénégal lu bon xaju fi Sénégal jéey xaju fi Sénégal tàkk xaju fi ndax Sénégal ay kilifa dañ fi tëdd Sénégal ay nit ñu baax dañ fi nekk kon damay wax ne Macky Sall na gestuwaat boppam xoolaat entourage am xam ne nag bañ ko dalee sërxal ba léegi mosuñu ko sërxal ci dil boo xamante ne réussir ñun nag Ousmane Sonko moo nekk nit boo xamante ne soo ñëwee wax ci moom ci lu baax yàlla teg ci yow loxo nga ñëw andi safaan ba tamit yàlla teg ci yow loxo moo tax dañuy jàpp ne képp koo xam ne bëgg nga siiw wala nga toog ci sa ruq
maanaam gisoo ku la tudd sax da ngay ñëw nga laal Ousmane Sonko yaa xam nga saaga ko yaa xam nga ànd ak moom te gëmoo li ngay wax sax du tee patriote yi dañuy ñëw sotle la waaye nag Seydina Ousmane Sonko moo toll noonu màggaayam moo toll noonu loolu nag lu yàlla def ci moom la ndax wax na ko bërki démb nee na dëj sax su ma ca demoon nit ñi génn ki nga xam ne bu demoon dëj di jaale ci Sénégal gépp génn kon su nekkee ci mbégte war a xool Sénégal def nemmeeku tuuram kon Sénégal yi ñu topp ko noonu bàyyi seen xel mi ñuy foowee amul àdduna amul solo. waaw dañ koy jeexalee rek ci ki nga xam ne xarit la ci yéen muy Père Gaston démb ñu gis ay audio génn muy wax ak benn xale bu jigéen mbir yu doy waar naka ngeen gisee audio boobu noonu ndax gis nañ yenn ci say moroomi patriote ñoom di génn ne ko waroo woon a laal Ousmane Sonko ndax yow da ngay confirmer ni maanaam dugg gi mu dugg ci Ousmane Sonko moo tax ay mbiram weeru wala génn ci. waaw mën naa koo waxee noonu sax ndax li tax ma waxee ko noonu mooy fi ay moromam jaaroon bi ñu tuumaalee Ousmane Sonko foofu la jaaraat tey ndax ñoom dañoo ñëwoon tuumal Ousmane Sonko ci viol moom tey jigéen moo taxaw wax ko wax ju ñaaw joo xam ne mënu ci dara te mënu ko mii mënu def leneen Gaston Mbengue ndax xam ne lamb mooy liggéeyam nga xam ne tëggkatu lamb la na dem yem ci lamb bàyyi politique du yëfam ndax amul expérience politique te dundul politique lamb laa xam ne heure bu wootee daal tëgg lamb ci diggante Balla Gaye Eumeu Sène wala Modou Lo lambam dana réussir kon nag li ma koy conseillé waat na dem tëggiwaat lamb yi nga xam ne moom la daan tëgg tey nag damay jàpp ne ñun dañoo war a santaat yàlla daal di julli ci Seydina Muhammad ndax nag dara dàqul daal nga ne yow da ngay jël nit ki nga tuumaal ko ne ko yow doo dem te heure boo xëyee yàlla suñu borom di gën a màggal ay mbiram di gën a jël Sénégal yi di ko def ci seen biir xol kon war ngaa taxawaat yow nga xool ndax yow ki ngay xeex te yàlla di ko suturaal te heure boo xëyee dellu ginnaaw war ngaa taxaw xoolaat sa bopp ne man lu waral lii kon Gaston Mbengue na dem tëggi làmb bu dee dama koy conseillé na dellu ci ay làmbam yam daan tëgg te bàyyi politique te gisagul dara nag lu raw lii mi ngi ñëw. est-ce que tam gisoo ni Gaston Mbengue moom xam nga gisoo ay jamono daal woon na fi ba nga xamante ni làmb yu bëri yu mu tëgg nee nañ président moo ci jàpp ndax jàppoon ne tam loolu moo tax mu fas yéene ñëw jàppale président de la république. waaw fii ku fi bëgg salaire da ngay dem saaga Ousmane Sonko man mii sax su ma bëggoon salaire suba wala ma bëgg àdduna léegi nit ñi gën ma xam damay taxaw ci réseau yi di saaga Ousmane Sonko mooy nit bi nga xam ne boo ko saagaa rek da ngay am salaire. waaw macha allah kon Adama dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek waaye bala ngaa tàggatoo waale ñu ñëwaale kenn ci ki nga xam ni du ngeen yéen patriotes yi du ngeen laaleeg moom muy Coura Macky gis nañ ko dugg seen biir assemblée waaye mu indaale fa benn genre sac bi nga xam ni dafay maanaam symboliser pistolet te moom ngeen yàgg ko gis mu ni dafay doxantoo li nga xam ne kon moom moo di pistolet ndax jàppoo ni du dem ba certain moment génn pistolet ci li nga xam ne moom moo di biir assemblée bi. Coura Macky ku yàlla alag laa ko tuddee ndax assemblée nag bañ fay wootee askan bi sonn dañu ne ba ñuy campagne ñoom dañu ne dañuy ñëw taxawal askan bi assemblée pour di xool jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal yi ñu ngi koy dund bu ñu demee assemblée ñu mën ko fa jooy. Coura Macky nag du référence ndax koo xam ne da ngay toog ci internet bi di saaga comme ça num la neexee di wax ay wax ju ñaaw ñu jël lu toll ne saagakat ak defkatu njaaxum ñi dañ koy indi assemblée dafa war a taxaw foofu jooyal askan bi yow andi woo lu dul askan bi ñor la ngay indi ne da nga indi ay saag yoo xamante ne dañuy ay fetal lañu ko defaree dama jàpp ne nag arme bi ci bitileem waaye duggul assemblée xam nga lan moo leen fa war ñoom muy xeexal askan bi gersu doomi réew mi gersu ndawi Sénégal yi ni ñu sonne loolu lañ leen fa tege pas lu dul ñëw naan maa yore bës soxlawul assemblée bës lu dul liggéey lañ leen woo Coura Macky nag comme ça li may wax li ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dégg naa mu wax ko ne ko li la may député bi xam nañ ko te nangu wuccee wax nag loolu laa koy posé question ne na génn leeral li ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax ne ko génnal wax ma leeral li nga def ba nga xamante fal nañ la député te nangul wax ci loolu na génn leeral loolu ñun Coura Macky faale wuñu ko Coura Macky doyuñu saagakat waxkat lu ñaaw suñ ko jëlee yóbbu ko assemblée mooy askan bi nag ñun xamatul fan lañ jëm daal ñun daal damay laaj ndax Sénégal ban Sénégal la nekk daal ba ñu taxaw di saaga wala waxkat bu ñaaw yow yaay am salaire am na ñoo xam ñu ngi jàng ba yor seen i diplôme te mënuñoo am sax salaire bu baax Macky Sall na gëstu askan bi na gëstu ay doomi réewam na seet na Sénégal métti na xool ci ne ay doomam ak ay magam wala ay yaayam ay yëpp ma fi nekk mu gëstu Sénégal daal xam ne Sénégal dund bi ñu dund métti na loolu moo gën daal ci njuuj njaaj yi ñu nekk amul solo Ousmane Sonko nee naa la ku ko tëj wala nga jàpp ne mën nga koo faagaagal doo ko fekkee te doo ko tam te Serigne Fallou laa ko waat. waaw merci beaucoup Adama am na solo léegi dañ lay bàyyi rek kon nga tàggatoo ak internet yi nga xam ne si ñoom la lay seetaan ba ci beneen jotaay bi incha allah. waaw maa ngi leen di jaajëfal lu bëree bëri ndax da ngeen a bàyyi seen temps ngeen ñëw ci man
di jàkkaarloo ak man pour ñu xool jafe-jafe Sénégal yi ak Sénégal li ñuy dund ñëpp xam ma ci TikTok ndax man ku may xam rek ci TikTok nga ma xamee waaye maa ngi leen di jaajëfal di leen nuyu bu baax surtout ndaw ñi laa gën a wax na leen nañu focus 2024 te bindu bi bu ñëwee nañu dem bindu ji kenn ku ne koo mën a dimbali pour mu am këyit pour mu am carte électeur pour mën a wate ji xam ne loolu mooy armée bi nga xamante ne moom la ñu Seydina Ousmane Sonko woo pour ñu mën a dem nag mën a am ay carte d'identité yoo xamante ne bu bis baax dañuy sangu ba set dem dox ba ca bureau de vote ñu dem vote heure bi dana fekk ñu gunge Seydina Ousmane Sonko su ko yàlla dogalee biir palais moo gën wax ji ñun taluñu wax ndax kii liggéey daal ak kii wax nekkul benn maa ngi ziar ñëpp nag di bëggee ñëpp di leen jaajëfal yéen ñëpp salaam